asalaamualeykum ca jamono ja jiitu dafa am benn waxambaane wu tayaloon ñu koy wax Simaan mu doon dund moom kenn ci benn këram gu ndaw goo xam ne mu ngi ko donne woon ci waajuram wu góor mu donne woon itam ci waajuram wu góor ñetti gàtt yoo xam ne moom la daan fàggoo ak warsag woo xam ne moom la daan dundee waaye nag moom Simaan dafa nekkoon koo xam ne ku bëggoon nelaw la ak noflaay ci melokaan woo xam ne yow ku ko wax sax doo ko dëggal moom daal saa bu yeewoo ci ay nelawam rek mu ngay yéeg ak yokkat di yéeg ak wéetaay ànd ak tayal boo xam ne bu jéggi dayo la mu daan sàmm nag ay gàttam yii waaye nag nekkutoon ne dafa bëgg liggéey rek moo tax muy sàmm ay gàttam waaye nag ñàkk pexe ak ñàkk a xam ni muy def loolu moo ko ci dugaloon benn bis ci bis yi nag Simaan toog di xalaat di wax ci ab xolam naan man est-ce que su ma amoon jabar joo xam ne moo may wutu ci sàmm gàtt yi nga xam ne moom laa nekkee ba sama ndaw yépp duma ko dépassé ci liggéey ak sàmm ndaxte daal man sama ndaw dama ko bëgg a continuer ci ak noflaay ak bànneexu ci ay nelaw ci kaw sama lal bi ba kenn duma déranger kenn duma sonnal ci noonu nag la Simaan commencé dugg ci biir dëkk bi di laajte ndaw soo xam ne dana ko mën a labat takk ko mu nekk ak soxnaam muy laajte nag bañ tegtal ko as ndaw soo xam ne mu ngi tudd Adja ci noonu nag Simaan dal di dem ci kër papaay ndaw sa di ko labat nag waaye nag moom ndekete ci kum dal baaxul ndax ndaw si di Adja dafa nekkoon ku ñu siiwee ci ak tayal gu jéggi dayo ba mel ni Simaan mii di ko labat si tey waaye nag Simaan dal di wax ci xolom ne ndaw si daal donte dafa tayal ba mel ni man itam su ma ko takkee dana baax ndax dana mën a awanteeg man ci sàmm gi nga xam ne moom laa nekkee bu sàmmee tey ëllëg ma sàmmi loolu daal moo gën man may dëkkee di sàmmi rek chaque jour ci noonu nag ay mbokki Adja dal di kontaan nag kontaante gu jéggi dayoo ngir li Simaan ñëw di labat seen doom ji nga xam ne yaakaaroon nañ ne benn góor du ko gis di ko bëgg ngir ak tayalam waa dëkk ba yépp nag dal di yéemu ci takk gi nga xam ne Simaan mu ngi koy takk Adja ñu commencé di wax nag naan waaw ñaar ñii ñoom bu ñu sëyee lan moo nar a xew ci seen diggante jëkkër ju tayal ak jabar ju tayal ñii de bu ñu sëyee xaama naka la seen dund war a mel waaye nag lu mën a xew moom Simaan takk na Adja dal di koy indi ci këram gu ndaw ga ñu ànd fa nag di fa dund bi mu ko takkee nag ci premier jour bi ba suwateel jot Simaan dal di fëgg soxna sa pour mu jog dem sàmmi gàtt ya pour uutu ko ndax moom mu mën a bànneexu ci ay nelaw yoo xam ne nelaw yu dal la yu ànd ak noflaay waaye nag bi Simaan fëggee soxna si dal di bañ a jog ca kaw lal ba na ko doo jóg yow nga dem sàmmi gàtt yi man damaa mën a sànni man kat mënumaa bàyyi lal bi fii ak nelaw yu neex yi naan maa ngi dem topp ci kaw ay gàtt ngir di leen sàmm ci noonu nag Simaan commencé di forcer soxna sa pour mu jog ca kaw lal ba ba ñu mujj ñoom ñaar di xuloo bu métti ci noonu nag la ak xalaat bu yéeme dal di tàbbi ci xolam ndaw sa dal di wax Simaan na ko Simaan gis nga lii ñuy weerante am naa ci ab solution boo xam ne moo ñu mën a àtte ñun ñaar te solution bi mooy lan mooy dañuy lëttëre ñun ñaar dal di koy wantale bu ñu lëttëree ba pare ku sa tur génn rek bu boobaa yoway sàmmi ci noonu nag Simaan dal di d'accord ak ndaw sa ci ab xalaatam bu yéeme bii waaye nag moom mu ngi ànd ak ragal ak tiitaange ak njàqare yaakaar ne buñ ko lëtëree turam mooy génn ba mu dem sàmmi waaye nag gannaaw bi ñu lëtëree ba pare résultat ba la mu feeñal dafa wutee ak njortoon ndax turu soxna sa moo génn ci noonu nag Simaan dal di kontaan dal di bég ànd ak kontaante gu jéggi dayoo waaye ci noonu rek la soxna sa dal di buuree ca kawlal ba dal di jog nag jiital gàtt ya jëm ak moom ca àll ba waaye nag Simaan moom mu nga ca kawlal ba ànd ak mbégte ak kontaante gu jéggi dayoo gëmul na sax journée tey bi yépp daf ko war a bànneexu ci ay nelaw ca kaw lalam ba ci lurul kenn di ko déranger wala mu koy sonal ci bis boobu nag ci lañ commencé chaque jour bu ñu lëtëree rek turu ndaw sa dal di génn ndaw sa dal di buur dem ca àll ba ngir sàmmi gàtt ya Simaan dal di des ca kaw lal ba di bànneexu ci ay nelaw yoo xam ne amul ab waaye nag benn bis ci bis yi Simaan dafa génn ànd ak soxna si dem ca àll ba di sàmmi waaye nag nekkul ne dafa mujj nangu liggéey moo tax muy sàmmi waaye nag dafa sonn ci ay nelaw dem ba lal ba mujj sàppi ko ay nelawam dal di jeex mënatut a nelaw moo tax mu ne tey aadama génn ngir ànd ak soxna si dem sàmmi ca àll ba ngir mos ak coono tuuti ndax bu ñëwee mu mën a yëg cafka ak nelaw ak noflaay bu mat sëkk ca kaw lal ba ci noonu ñu àndee ñoom ñaar ca àll ba di sàmm seeni gàtt rek ci la Adja nag dal di géndeeku ci xelam ab xalaat bu ñaw boo xam ne bu yéeme la ci noonu nag mu dal di wax jëkkëram ji di Simaan na ko yow sama jëkkër ju tedd ji xanaa ñun mënuñee jaay suñu gàtt yi
dal di si jënd ay kees yoo xam ne moom lañuy yaree ay yëmbu ci sunu dëkkandoor bii nga xam ne moom yarkatab yëmbu la. waaye ci noonu nag Simaan dal di koy tontu na ko wax nga dëgg de man daal ma am jabar ju ñaw sa xalaat bii daal xalaat bu yéeme la ma ndax du lem moo gën ay gàtt te moom amul benn coono bi si nekk ndax dañuy jël kees gi rek dal di koy teg suñu kër saa bu yëmbu yee defaree lem ñi dal di nemmi lem ga dal di koy lekk ci lorul ñiy xëy di ànd ak ñoom di leen sàmm chaque jour di sonal suñu bopp. ci noonu nag soxna si dal di koy tontu na ko taloo si xamal itam de gis nga lem li yomba denc la te moom mën nga koo denc ab diir bu yàgg te du yàqu du am benn problème waaye nag meew wala soow moom lu gaaw a yàqu la ndax kenn mën koo denc ñaari fan wala ñetti fan te yàquwul. ci noonu lañu àndee ñoom ñaar dal di dem nag ci seen dëkkandoor ba dal di koy gaaral seen bëgg-bëgg pour ñu jël seen ñetti gàtt yi nga xam ne moom lañ amoon dal di koy jébbal seen dëkkandoor ba dal di leen jébbal ñetti kees yoo xam ne dañ ci yaree ay yëmbu. waaye nag ci noonu seen dëkkandoor ba dal di d'accord ngir jukkoom ju rafet mu dal di jël ñetti gàtt ya dal di leen jox ñetti kees yoo xam ne danañ ci mën a yaree ay yëmbu. ci noonu nag Simaan ak soxnaam sa dal di jël kees ya delloog moom seen kër ànd ak mbégte ak kontante goo xam ne mu nga fees dell ci seen xol. bi ñu demee ba yàgg ca kër ga ñu dal di tëral kees ya nag ci seen gédd bi nga xam ne moom lañ daan yeew seen xar ya dal di jël ci lenn ca lem ga nag sol ko ci benn butéel dal di dem nag seen biir néeg daaj fa ab étagère ci kaw miir ba ci fi nga xam ne moo tolloog sellal bi nga xam ne moom la ñuy tëdd ba pare dal di jël nag butéelu lem ba teg ko ci kaw étagère ba pare nag dal di jël benn yet boo xam ne moom la ñuy jotalikoo butéel ba teg ko ci pegg étagère ba ngir ak tayal ndax ñoom buñ soxlaa jëfandikoo lem gi tayal la ñuy jog ci kaw lal bi sax di ajji butéel ba taxoon ñu jël yet ba ne moom la ñuy jotalikoo butéelu lem ba saa buñ demee ba xiif bëgg a lekk ca lem ga. ci bis boobu nag la Simaan ak soxnaam sa commencé nag di dépasser seen guddi ak seen bëccëg yépp ca kaw lal ba di bànneexu ci ay nelaw yoo xam ne yu mat la. benn bis ci bis yi nag soxna sa dal di wax Simaan na ko Simaan lan mooy sa xalaat pour ñi jaay lem gi dal di jël njëgg jënd ci aw nag di ratt ci soow ma di ko jaay di ci dundee ci ñu demee ba suñu alal ji yokku ñu dal di jëndaat beneen nag dal di ko see toftal di def lool ba mujj am nag yu bari mujj am loo xam ne danañ ci mën a fajee suñu soxla man see dund ci lurul benn jafe-jafe. waaye ci noonu nag Simaan dal di tontu ndaw si na ko waaw kay li kay ab xalaat la boo xam ne bu yéeme la mu ne ko waaye nag li ma ci jaaxal nag buñ ko jëndee dañuy xaajoo ku koy sàmm te ñun nag te mënuñee sànk suñu waxtu yu seer yii di topp ci gannaaw ay nag di dëkkee di leen sàmm. ci noonu nag soxna sa dal di koy tontu na ko waaw léegi yow lan nga xalaat ci ñu jur doom joo xam ne bu demee ba màgg mooy yenu suñu coono yi dund yépp dal di ñuy wuutu ci sàmm gi nga xam ne moom nañu war a sàmm nag yi. ci noonu nag Simaan dal di koy tontu na ko waaw kay lii de ab solution la boo xam ne moo gën mu ne ko waaye nag li ma ci jaaxal bu fekkee dañaa am doom mu dem ba màgg nag su ma ko digalee du topp sama ndigal du nangoo sàmmi wala mu nekk ku tayal bañ liggéey comme ñun nag bu boobaa nan la ñuy def. ci noonu nag soxna si dal di koy tontu na ko bu boobaa ma yëkkati et bii dal di la koy jox nga daal di koy dóor ci digg boppam ba. ci noonu muy yëkkatee et wa di expliquer Simaan rek et wa dal di dal ci butéelu lem ba butéel ba dal di daanu ci suuf dal di tasaaroo lem nga yépp nag dal di yool ca suuf. ci noonu nag ñoom amuñ lenn lu ñuy wax lu dul Simaan dal di wax ndaw sa na ko léegi nag noppalu nañ ci coonoy yar nag noppalu nañ ci coonoy doom joo xam ne dafay mooy suñu ndigal ndax suñu lem gi nga xam ne moom lañ yaakaare woon jëndee nag tuuru na ca kaw suuf sa ndaxte xalaat yii yëpp ñu doon xalaat ay mbir la yoo xam ne daf ñuy yokkal coono rek mënu ko kaay ñu noppalu dal di nelaw ci kaw lal bii ndax ñi mën a fàtte musiba wi nga xam ne moo ñu dal. ci noonu lañ Simaan dal di xëcc mbàjj ga rek dal di daanu ca kaw lal ba ñu dal di tëdd ca kaw lal ba nag commencé di nelaw nag nelaw yu dal mel ni koo xam ne ñoom yëgaluñ seen bopp sax ne seen lem gi nga xam ne moo doon seen dund tasaaroo na ca kaw suuf. gannaaw biñ nelawee ab diir bu yàgg nag ca kaw lal ba yeewu ñi nga yeewaale nag ak xiif boo xam ne xiif bu métti la seen buutit ya mel ni lu jaxasoo ngir ak xiif. ci noonu nag Simaan dal di wax soxna si na ko yow sama soxna man de maa ngi yëg ci sama biir bi ak xiif boo xam ne xiif bu métti la ba tax na daal mënatuma bànneexu ci ay nelaw ngir xiif bi nga xam ne maa ngi koy yëg ci sama biir. waaye ci noonu nag Adja dal di koy tontu na ko wax nga dëgg de yow sama jëkkër man mii de li ngay yëg moom laa yëg waaye nag jóg ci kaw lal bii naan maa ngi préparé ay ñam ngir du ko togg loolu de moo gën a nekk ak mbugal ci man ci méttidu xiif bii nga xam ne maa ngi koy yëg ci sama biir. ci noonu ñu nekkee ñoom ñaar di waxtaan rek ak waxtaan woo xam ne wu xóot la ngir teyale jóg ca kaw lal ba defar ñam woo xam ne dinañ ko mën a lekk. ci noonu rek la seen dëkkandoor bi nga xam ne moo leen jaayoon lem ga dal di fëgg bunt ba bi Simaan jógee ba ubbi bunt ba dëkkandoor ba dal di jàkkaarloog moom
ne ko yow Simaan man de dégg naa li nga xam ne moo leen dal ci seen butéerab lem bi nga xam ne moom ngeen doon dundee loolu de moo tax ma indil leen peñe bii nga xam ne ay pom laa si def ngir mu nekk ak cadeau ñaan leen ngir ngeen man koy dundee. ci noonu nag Simaan dal di tontu dëkkandoor ba na ko yow sama dëkkandoor yaa ngi sonal sa bopp de waaye nag góor ga dal di koy tontu na ko man sonaluma sama bopp dara ndaxte pom bii maa ngi ko daggee ci garab goo xam ne mu ngi nekk ci sama tool sardin ba te garab ya dañuy meññ chaque jour maa ngi koy dagg ci lurul benn coono. ci noonu nag Simaan dal di xool góor ga ba mu ko xoolee ba pare dal di koy sant nag ci njekk gi nga xam ne defal na leen ko mu dal di tëj bunt ba nag dal di wëlbatiku mu nga gàddu peñe pom ba ànd ak kontaante ak mbégte gu jéggi dayoo dem ba ci digg lal ba mu dal di fay teg peñe ba mook soxna sa nag ñi dal di séq peñe ba di jël seeni loxo di ko dugal ci biir peñe ba di génne doomi pom ya di ko lekk ca kaw lal ba. ci noonu ñu nekkee ca kaw lal ba di lekk ca kaw lal ba di lekk ba si kanam soxna sa dal di wax Simaan na ko Simaan man sonn naa ci lekk pom yi waay ndax léegi samay ngaam yëpp ñi ngi métti ngir sàqar mi gi nga xam ne maa ngi koy sàqar mi doomi pom yi mu ne ko waaye nag man gisuma benn naflaay boo xam ne moo ëpp sàqar mi gii nga xam ne maa ngi koy sàqar mi doomi pom yi. ci noonu Simaan dal di koy tontu nag da ko wax nga dëgg de waaye nag fi mu toll nii bi ñu tiwee peñe pom bi di ko lekk ba mu jeex ndax léegi dañuy delluwaat suñu dëkkandoor ba sàkku si moom mu joxaat ñi beneen peñe wala déet loolu de moom ak gàcc la goo xam ne gàcc gu rëy la waaye ci noonu muy waxee ci ak mbetteel rek am nag ak xalaat bu tokk ci xolam mu dal di xalaat nag dal di wax soxna sa na ko léegi dañuy lekk pom yi bu ñu paree dal di jël jiw wi dal di koy sànni nag ci sunu gannaaw néeg bi su demee ba màgg danañ mujj am ay garabi pom yoo xam ne yu bari lay doon yu wër sunu kër gi nga xam ne danañ si mën a dund. ci noonu nag soxna si dal di koy tontu na ko waaye lii nag dafa am ak problème bu si nekk te problème bi mooy su pom yi demee ba ñor bu boobaa kan moo ñu koy witil dogal ñu ko pour ñu mën koy lekk. ci noonu nag Simaan dal di koy tontu na ko wax nga dëgg de ndax witti ay pom de ab mbir la moo xam ne mu tiis la mu métti la mu ne ko waaye nag man am naa si ab solution. soxna si dal di koy tontu na ko lan mooy solution ba Simaan na ko bu boobaa dañuy sàkku ci sunu waa dëkk pour ñu dajee ñëw wittil ñi garab yi buñ ko wittee ba pare ñu dal di leen si may fukki doomi pom ngir fayee leen ko ci coono witti gi nga xam ne moom lañ doon witti garabi pom yi. mu ne ko lii daal buñ ko defee ak wërsëg mën nañee ñëwal bayakoo ci garabi pom yi ci lurul ñuy jog ci kaw lal bii nga xam ne moom lañ nekk di sonal suñuy bopp naan ñi ngay dajati yeneen coono ci witti ay meññetu garab. ci noonu nag ndaw si dal di koy tontu ne ay waay man maa am jëkkër ju ñaw waay te yéeme plan bii de moo gën fuuf plan bi nga xam ne moom lañ tegoon ci sunu lem gee nga xam ne tasaaroo na ci sunu biir néeg. ci noonu nag la ñu lekkee dañuy pomb ba mu jeex ñu dal di jël jiw wa dal di koy sànni nag ci seen fenêtre ba tayal nañee jog cax sa kaw lal ba naan ñi ngay dem di tutu garab ya waaye nag ba ñu tëdd ci kaw lal ba la ñu tëdd dal di jël jiw wi nga xam ne moo génnee ca pom ya dal di koy sànni ci fenêtre néeg ba. gannaaw bi ñu sànnee jiw wa ci seen gannaaw néeg ci noonu nag la pitax yi nag commencé di dajaloo ci seen biir kër di for jiw wa nga xam ne moom lañ sànni woon ànd ak ay sab ak ay baat yoo xam ne yu kawe la dem ba baati pitax yee commencé di leen déranger nag ndaw si dal di tiit dal di jaaxle dal di wax na waaw man kaddu yi may dégg chaque jour mu may déranger nii yan kaddu la man daal mënatumaa yëg cafka ak nelaw depuis ba pitax yee commencé di ñëw suñu buntu kër ba léegi. ci noonu Simaan dal di koy tontu na ko li nga wax dëgg la de man daal kaddu yi pitax yii xalaataguma si ba léegi nan la ñuy def ba mucc si mu ne ko waaye nag ñun ban liggéey moo ñuy xaar saabu garabi pom yi màggee ci sunu buntu kër gi ba pitax yi di ñëw di ñu sonal di ñu déranger chaque jour. ci noonu nag soxna si dal di koy tontu na ko man de loolu amuma si xalaat waaye Simaan dal di xalaat nag ab diir dal di wax soxna si na ko lii am naa solution boo xam ne moo ñu see musal na ko bu boobaa daal liñ mën a def mooy ñi jaay suñu kër gii ak garabi pom yi fi nekk yépp dal di jël njëgg nag jënd si ab seret ak fas goo xam ne dañuy yéeg ca kaw seret ga fas yi di ñu wërale dëkk ba ñiy nelaw ca kaw seret ba di bànneexu ak naflaay ca kaw seret ba. waaye ci noonu nag soxna sa dal di koy tontu nag ca ak mbégte na ko lii de ab xalaat bu yéeme la te buñ ko defee de danañ noppalu ci tiis ak suñu dëkkandoor yi ak kàddu yi pitax yi nga xam ne ñu ngi ñuy déranger chaque jour. ci noonu ñu nekkee ñoom ñaar di waxtaan ñoom ñaar di xalaat nag ci seen dundub ëllëg naka la war a demee ci la Simaan dal di jël loxoom rek dal di koy yor nag ci peñe bi nga xam ne moom la pom yi nekkoon bi mu yoree loxoom bay jël benn doom rek loxo ba dal di fàdd peñe ba nag peñe ba dal di daanu ci suuf doomi pom ya nekkoon ca kaw peñe bi yépp dal di tasaaroo nag ca suuf lal ba. ci noonu nag ñoom ñaar nag ku nekk dal di xool ca morom ca xool boo xam ne bu dal la Simaan dal di wax soxna sa na ko waaw kay nag léegi nag noppalu nañ ci coonoy garabi pom yi ak kàddu yi njanaaw yi nga xam ne ñoo ñu doon déranger noppalu nañ itam ci coonoy jaay sunu kër gi ak jënd sarat ak pas goo xam ne moo ñuy diri ndaxte plan yi yëpp ñu doon rëdd ay plan la yoo xam ne daf ñuy sonal rek ak lu mën a xew. ci noonu nag soxna sa dal di tontu Simaan
na ko wax nga dëgg de ndax li nga xam ne ñu ngi koy imaginer ak xalaat yu xóot yi nga xam ne ñu ngi koy xalaat yëpp ay coono la rek yoo xam ne daf ñee sonal ba tax na léegi waruñee def dara loolu ñu taanu ci suñu kawlal bii dal di bànneexu ci ay nelaw ngir ñu mën a delloo ci suñu kàttan ci noonu rek lañ xëccee seen mbàjj ko ñoom ñaar dal di taanuwaat ca kawlal ba ci ak mbégte ak kontaante gu jéggi dayo ndax ñoom jàpp nañ ne mucc nañ ci coono yi bees yi nga xam ne ñu ngi ko doon xalaat te ak seegul sax kon loolu moo doon histoire bi ñu leen indiloon tey li ñu si jubluwoon rek mooy dugal ak mbégte ak kontaante ci xolam ñi nga xam ne ñi ngi siifur ci suñu chaîne bi di Maison de Conte ñi di leen jaajëfal nag ci topp gi nga xam ne yéen ñu koy topp ci histoire yu am solo yi nga xam ne ñu ngi leen koy indil waaye nag li mu leen di laaj mooy ñaar ñu tayal ñii ànd di sëy saa buñ demee ba am doom ji moom naka la war a mel laa xamul tontu leen ma ci commentaire yi te bul fàttee like vidéo bi abonné ci chaîne bi bu fekkee abonné guloon dal di koy partager ak say am di jàmm ndax njëriñ li gën a yaatu te bul fàttee julli nag ci Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam